probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. waaw baati ma Samba. naka mu ci loo nekk sant naka journée bi gën nañu gise kay. waa dëgg la kay yaa ngi si jàmm. ça va bien merci. naka journée bi. ay journée baa ngi nii rek ñu doon doxantu rek. wala nam. waaye maa la raw damaa voyagé woon yow tam bul fàtte lool. waaw nga dëgg waaw. dama xam ne yow weeru koor ñëpp dañuy toog seen kër yi ñi dem toog yu ndogu ñi def mais da ngaa ñëw rek dëgg fi xam ma loo fii nii da nga lan la wax ma lan la. du dara. du dara ah aw dara la bu ma de boo xaar rek. léegi la ma bëgg nga jaar kër ga. ñawal ma fa am naa fa ay yore yu ma war a ñaw. nga ñawal ma ko. incha allah dinaa jaar amul benn problème ñawal balaa amul benn problème dinaa ñëw bu soobee yàlla. amul benn problème ok ok merci. ma sa yaay. ok ok merci nga dégg ko dégg nga alika nga am problème. man duru naa la ko am problème. mais fii problème boo am waxuma réew ko lan la wuy ma bëgg ma nga may nëbb dara waaw ñu rek. kii man yi jaaxal nga ngay watare ni yoon la ah. yow li nga war a wax waxu lu war a wax. yow seen kër kañ nga fa gëj. kooru daaw. yow xanaa dëkkoo Thiès. déedéet maa ngi dëkk Pire xam nga njéy njéy men. waaw nga doomu togondu toobeen xam naa njéy. xam nga meewaan. waaw faa dëkk. awa yomb yow sama doom nga sama xarit nga bu ma la indee fii ci kër gi damay bëgg toujours nga may jàppale di xool samay programme mais su ma sañoon doo toog ak ñoo xabaay ci biti parce que nag bul fàtte ne danga nekk ci boobu sëy. wax nga dëgg tante parce que ba nga ñëwee ba tey nag amaguñu temps waxtaan waaye tante li may dund metti na damaa xam ne bàcc dafa mel ni ku yor mbaamam tante naqar boo jàpp bu ne rek bàcc mi ngi ma koy teg di dóor saaga xas lu ne su yemoon foofu mu neex bàcc amaluma benn njariñ lu dul xëy taxawaalu lu ma soxla may génn tante di taaba wala yow nga yónnee ma wala nga jàppale ma ci yenn problème yi xam nga ni loolu metti na. la la génne meewaan moo lay génne kër gi ay fen sañcul kër. yow yaa fi génne kër gi kër Coumba la Coumba moo ko moom mu ne ma dafa loolu ne case de feu fii amul festal intérêt lu ma def lay saf zama fu de saa yaa ma dégg sa jàll bu rëy bii réel doo ree réel kaay reewandoo booy ree réel am bëñ commencé rek lay réel non déedéet waxuma ne na sa bañ génn moom daal amul tomee jiiri la ma bëgg a dund loo te man loolu daal duma ko nangu loolu taxoon nag ma ni ah naa waxtaan ak yow xëy na su ma waxtaanee ak yow xëy na solution du ñàkk. loolu nga wax dëgg la sëyu léegi benn neexu ci
yow yaay muñ rek waaye moom loolu mu def du cëram waaye bis ne tey li ma bëgg mooy nga dem jël li nga am lépp seen kër ñëw ma jox la néeg nga dëkk fii ba mu fekk ma fii moo fi fekkee lépp loo xamante ni moom dinaa ko lijjanti te na sa xol sedd waaw. Coumba woo naa wa de. waaw yow la nag. Coumba woo la. il faut nga def nag. Coumba woo la. du ma woo ñu ma woo. doo ma soo man lay woo. Coumba man lay wër. Coumba man lay woo ak Awa. Coumba man lay wër. buy ma. nga yi def lépp saa yu ñu wéetee mu wax ma ko. kenn dara woo. sëy ba nga wax fi lu leer ci moom waaw saa yoo wéetee ak moom waxal loo xam ne ni dina dugg ci noppam. Ndoye Bane fépp. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. lépp loo bëgg rek yow wax ma parce que man maa la doomu ñoo ko bàyyi nag moom nuyonteeg moom rek doy na ci dégg nga. incha allah waaw kay jërëjëf loolu amul problème dinaa ko lijjanti bu sooba yàlla. jërëjëf yow bul am dara lu la naqari. loo soxla laaj ma loo bëgg wax ma ko lépp dinaa ko def bu sooba yàlla parce que man yaay sama doom. jërëjëf xamoon naa ne su ma ñëwee fii. sama naqar yëpp dina faju dama naan la jërëjëf ndax du ma ne guleet nag fu ma sama bët xonkee rek. yow laay njëkk a gis danga maa jàppee comme doom bi nga jur waaye incha allah loolu laay def maa ngi jël ji samay bagage ñëw dëkk fii comme ni ko naaw jërëjëf kon ci kanam waa ci kanam man daal maa waaru góor yi léegi xam lan mooy seen problème daal yore jigéen di ko métital ba xale bi xool xale bi ni mu mel këlu poobaram yëpp a ngi taxaw loolu jaadu na moo tax bala ma ciy duggaat dama koy seet jënd nga bisaab bisaab déedéet tey ki laa ko mën a jinjeer bon duma naan jinjeer de jinjeer ngay naan waaw duma naan jinjeer de Awa waaw mais Awa yow da nga seet lan la ah du dara problème mu àdduna rek mu amee wuñu parce que problème la laa ñu géré ko garaawul bàyyi ma dem li mu wax léegi problème àdduna yow ñun fi ñu toog problème àdduna ñu fi bàyyi lu la bàyyi fii problème lu ma bàyyi fii problème ñun ñëpp lépp di problème lu fi bàyyi nañu wéy ci problème lu fi bàyyi Coumba lu fi bàyyi Coumba problème waaw ñun ñëpp problème la ñu bàyyi problème la fii problème boo gis dañ koy gérer may waa ji way na ko de non problème lu war naa koo gis no problème ma régler problème moo njaay shop problème loolu la wax loolu la wax no problème waaw da ngay am sa problème nga régler sa problème déedéet nga wax ko sa problème mu régler sa problème ba yow ba dootoo amul problème nga am problème ma am problème ñu wax sa problème ba dootoo am problème non nga wax ma yow da ngaa bëri problème doy na ma ko fàtte ko yow ma damaa wax